الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم yéen mbokk yi ñuy déglu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di am mbégte di leen dalal beneen yoon ci seen jotaay ummati ci rubrique weeru koor Ramadan Fitness ñu ci ànd ak seen xarit seen soppe muy fadilatu imam Mouhamed Muntaka Sakho ci Staten Island New York ki leen di jotali kàddu gi di seen xarit seen soppe Papa Baro Jaxate ca Washington DC. imam gannaaw bu ñu la nuyoo ziyaare la comme niñ ko baaxoo def dañu bëggoon rek nga indil ñu fàttali ci zakatul fitre ndax ci waxtoom la ñu toll bu loolu jàllee tamit nga waxtaanal ñu ci wàllu korité ak nu ñu koy préparé ak bés bi lu mu représenté ak nan lañ ko war a defee yaa imam. bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. zakatul fitri wa iidul fitr. sayyidina abdullahi doomi sayyidina abbas yal na yàlla boole leen gërëm dafa wax ci xadis joo xam ne mi ngi ci abu daawuda mi ngi ci ibnu majata mi ngi ci xaakim mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitr. yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo farataal zakatul fitr. mu tudd nag ñaari raison yi tax yonentu farataal ko. bu njëkk bi mu ne tuhratan lissaimi min allaghwi ngir laabal woorkat bi li raxoon ci kooram ci caaxaan war rafas li ci raxoon ci jëf yum warta jëf ak ci wax yim warta wax. ñaareelu raison bi wa tu'matan lil masakin muy dund ñeel ñi nga xam ne ñooy way ñàkk ndax feet lañ nekk te kenn du feete fekk sa biir dara new ci. mu wax ci xadis ji nag ne fa man addaaha qabla salaati fa hiya zakatu maqbula wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. bu ñu waxee ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo waral dara dañuy xam ne yàlla ko waral ndax yàlla moo ne ku topp yonent topp na yàlla ci suratu nisa man yuti rasula faqad ataa allah. wax na ne wa ma aataakum rasulu fa xuduukum wa ma nahaakum anhu fantahu. kon azakaay fitr wala zakatul fitr muy azaka jooju nga xam ne moom la ñuy joxe jamonoy iidul fitr mbaa lu ko jiitu. yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko yoonal waral ko ci bépp jullit boo xam ne gor la moom na lu ëpp dundam ak dundu ña seen dund war ca moom. képp koo xam ne denc nga ci bésu korite bi lu ëpp sa dund ak dundu ñi nga war a dundal lu ca tege rek azaka war na ñi nga war a dundal mooy ñi la seen dépense war. azakaay fitr war na la nga génneel ko sa bopp génneel ko it ña nga xam ne seen dund war na la. maanaam su fekkee ne la nga yoree gannaaw boo di génnee li ngeen di dundee la ca des mat na loo leen mën a génnee les zakatul fitr yi ñoom ñëpp da nga leen di génneel zakatul fitr yi ñoom ñëpp ni ki sa soxna sa ay doom. su fekkee nag ne
am na lu ca des gaa waaye yow rek la mën a la génnee, yow rek yaa ca mën a génnee zakatul fitr, mbaa yow ak ñenn ci ñoom nga génneel sa bopp ak yow ak ñenn ci ñi nga mën a génneel. wér na ne Seydina Abdullah ibnu Umar wax na ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam génnee na digle na ñu génnee sadaqatul fitr te mooy zakatul fitr ci xale ak mag, ci gor ak jaam, ci koo xam ne wërsëgam maanaa dépensam yow la war. képp koo xam ne dépensam yow la war, muy xaleel muy mag, muy góor muy jigéen, yaa ko war a génneel zakatul fitr. njëriñam ji nag maanaa tey jii su fekkee ne danga am doom juy soog a juddu te mi ngi juddu ci fanweereelu fanu korite, lu jiitu jant bi di so, kooko war nga ko génneel zakatul fitr. su fekkee ne doomu aadama dund na ba jant so ci fanweereelu fanu ko ramadan, maanaa jant bi so na bañ ne suba la tabaski, suba la korite, ngeen baal ma, kooku tamit dee gannaaw bu jant bi soxee zakatul fitri war na ko. ki juddu balaa jant fanweereelu fan wala jantu bés bi mujj ci koor di so, zakatul fitri war na ko. ki dee gannaaw bu jant ba soxee zakatul fitri war na ko. ki nga xam ne nag dafa juddu gannaaw jant bu mujj, jant bés bi mujj ci weeru koor di so, ki juddu gannaaw ga zakatul fitri waru ko. ki dee tamit lu jiitu jant bi mujj ci weeru koor di so, zakatul fitri warul ko. waaye jàng nañ ne Sayyiduna Usmaan ibn Affan moom daf daan génneel ku nekk ci biiru yaayam donte juddoogut. moo tax borom xam-xam yi ne sopp nañ bu dee sax xale bi juddoogut mi ngi ci biiru yaayam nga génneel ko azaka, zakatul fitr. zakatul fitr nag lan lañ ko war a génneel, maanaam nan lañ ko war a génnee wala lan lañ ca war a génnee. li war ci zakatul fitr mooy saa ci lu gën a not ci dëkk ba nga dëkk yow mi koy génnee, moo xam ceeba fa not, moo xam dugub la, moo xam tàndarma, moo xam leneen la. ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam loolu lañ jàngee ci moom. Abu Saïd al-Khudri nee na daan nañ génnee zakatul fitri saa ci ñam wala saa ci sha'ir wala saa ci tàndarma mbaa saa ci fromage bu ko, wala saa sax ci zabib. saa nag mooy tolloog boo boole woon sa ñaari loxo yi te yow sa loxo yi réyuñ ba mu ëpp ni yu séeréer, tuutiwut ba mu ëpp ni xawma ñan. bu fekkee ne borom loxo yu em la, bu boolee ñaari loxoom yi duy ca dugub mbaa duy ca ceeb ba mu fees ñeenti yoon, loolay saa mooy tolloog saa. ci biir jamono nag ak ci jamono yu njëkk yi am na lu borom xam-xam yi di werante toujours, ndax mën nañoo génnee valeuru loolu wala loolu rek lañ mën a génnee. ñetti wax dikk na ci. xalaatu aymatul madahib ku dul Abu Hanifata, ku dul Ahnaafi ak lenn ci madhabu Shafii dañoo gis ne mënuñoo génnee xayma, ñam rek lañ mën a génnee. ñaareel bi mooy mën nañ koo génnee ci xaalis, te loolu mooy li waa kër Abu Hanifata wax, te anam la it ci madhabu imam Shafii, riwaaya la it ci madhabu Ahmad ibn Hanbal. ñetteelu wax bi mooy mën nañ ko caa génnee su fekkee ne xaajo ak maslaxa atte na ko, ndax liñ soxla ci bés bi mooy fexe ba faqir bi du soxlawu. bu fekkee xaalis la soxla ñu jox ko, bu fekkee ne dund la soxla moo gën a nekk maslaxam ñu jox ko ko. alhamdulillah
ñun bokk nañ ci ñiy dëgëral ne mën nañ ko génne ci xayma te daanaka loolu mooy mën a dëppook maslahatu faqir bi boo ko joxee xayma ga lu ko ca neex mu jënd ndegam loolu la soxla. xayma bi nag bu dee dëkk bu nekk am na luñ koy xayma yu fii ci Amérique ak ci feneen bu ko defee ñan lañ ko war a jox miskin ak fuqaraaw yi ak koo xam ne am na bor te mënu koo fay ndax ku amee bor bu mu mënta fay mu sonnal ko kooku du yëg ne mi ngi ci iid du yëg ne mi ngi ci feet. kon nag yii moo aju wala ñoo aju ci zakatul fitr. yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral ci xeet wi te lu yonentu waral war na ndax lum def ndigalu yàlla in huwa illa wahyun yuha. bépp jullit la war, mag ak ndaw, góor ak jigéen. kilifay kër nag moo koy génneel ko njabootam. kañ lay war nag mi ngi war bu jant bi mujj ci weeru koor soye, maanaam buñ nekk weeru koor wi jeex na suba la korite ci lay war. waaye ci lay war ba kañ? ci lay war ba ñuy julli ji, maanaa diggante boobu ba ñuy julli mën nga ko caa génnee. yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko génnee jiitu julli korite gi am nga zakatul fitr, ku ko génnee gannaaw ga nag sarax rek nga daxe, ni mu ko waxee ci xadiisu Abdullah ibnu Abbas bi. waaye wér na it ne mën nañ koo joxe lu jiitu bés bi, ndax wér na ne ku mel ni Seydina Abdullah ibnu Umar radiyallahu tabaraka wa taala anhu wax na ne mën nañ koo joxe, te it wér na ne mën nañ koo joxe benn fan mbaa ñaari fan 48 heures lu jiitu ba date bi jot bés bi. ku mel ni imaam Shafii moom nee na mën nañ koo joxe bu weer wi teroo rek, buñ ne Ramadan dugg na rek nee na mën nañ koo joxe, jarul sax xaar 48 heures wala benn bés. bu ko defee ñaareelu question bi aju ci li ñoo tuddee iidul fitri, muy korite ci wolof. iidul fitri dafa bokk ci feet. iid mooy firi feet. tuddee nañ ko iid ndax mbégte mi ci jaam bi di am dafay dellu si waat. min aada yaudu, saa yu bés bi dellu see mbégte moomu dellu si. wala tuddee nañ ko iid ngir mbaax ak yiw yi ci yàlla baaxoo ñeel jaam yi, ñu ne iid. yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba mu dikkee Madina dafa leen fekk ñuy fo ci ñaari bés. mu laajte lii lana, ñu ne ko bés la yuñ tàmm fo depuis ci jaahiliyatu. mu ne yàlla soppil na leen ñaari bés yu ko gën, muy yowmul adha di tabaski, yowmul adha wa yowmul fitri di korite. bés boobu nag lanay àtteem, am na ci borom xam-xam yi ñu ne waajib la. loolu la madhab Abu Hanifa te wax ne dafa war. ñu ne ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa taqoo lool te bàyyiwut ko. am ñu ne fardu kifaaya la, bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñi ci des. loolu la xanaabilatu yi wax. ñii ne déedéet sunna mu akkada la oo xam ne ci ñëpp lañ ko feddalee. loolu la imam Malik wax ak waa këram, loolu la imam Shafi wax ak waa këram. iid gi yonentu sallallahu alayhi wa sallam njëkk a julli mi ngi ko julli ci ñaareelu at ci gàddaay gi, ndax ci lañ farataal koor. di bés bu rëy ba nga xam ne Wahab ibn Munabbih nee na Iblis daf ci yuuxu di binni. mu ne abalis yi, yeneen iblis yi mel ni moom mooy mbokki seytaane mi daje, mu naan leen yàlla jéggal na xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bés bi. na ngeen fexe ba soxlawoo leen na ngeen fexe ba soxlaal leen ci ay bànneex ak yu neex ba ñu dugg ci lu ñu warta dugg. gis nga Iblis moom du xaddi mukk. su ko defee nag bés boobu am na ay sunna.
ba ca njëkk mooy préparation bi ñuy préparer pour julli ji te préparer ko set. Seydina Abdullah ibnu Umar wax nañ ci Muwatta ne daf daan sangu ci bésu korite balaa moo julli ji. kon xëy sangu balaa nga julli ji bokk na ci sunnay iid. bokk na ci sunnay iid tamit sol yére ya nga gën a rafetle. sol yére ya nga gën a rafetle. balaa ngaa génn tamit bokk na ci sunnay iid nga naka la tuddati lekk ndax ñu xam ne wooroo. tabaski lii sunna mooy nga julli ji ba dikk soog a lekk. korite lii sunna mooy balaa ngaa julli ji nga lekk. kon sol yére yi gën a rafet ci sa yére ndem yu bees la ndem yoo amoon la yu gën a rafet baax na. lekk tamit balaa ngaa julli ji te nga lekk ay tàndarma te mu wéet 3 wala 5 wala lu ko gën a bari soo bëggee. ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam Anas nee na kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam laa yaxdu yawmal fitri xataa yakula tamaratin wa yakuluhunna witra. yonentu du dem julli ji mukk bésu korite lu dul mu lekk ay tàndarma te daf leen di lekk odd numbered, maanaam dañuy impair. bokk na ci sunnaay bésu korite di kabbar ca kaw fi ngay jógee ci sa kër ba bi ngay yeggee ca jullekaay ba. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu nee yonent sallallahu alayhi wa sallam kaana yaxruju fi l-iidayni raafi'an sawtahu bit-tahliili wat-takbiiri. mu ne yonent bu daan génn ci ñaari iid yi daf daan wax laa ilaha illa allah ak allahu akbar. Seydina Abdullah ibn Umar it gis nañ ne dafa daan wax loolu moom it nee na ni ko yonentu daan waxee te yonentu daan yëgati baatam moom it daf daan yëgati baatam di kabbar ba yegsi ci jullikaay bi ba imaam kabbar mu kabbar ak moom. xadis jàng ci Daaru Qutni xadisu Seydina Naafi. bokk na ci siixa yi nga xam ne nag solo nañ leen ci siixa takbir muy mooy allahu akbar laa ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamdu. yooyu bokk na ci tëgg kabbar yi nga xam ne solo nañ leen ci bés boobee. Seydina Abdullah ibn Mas'ud tudd na ko radiyallahu anhu mi ngi ci Ibn Abi Shaybata. bokk na ci sunnaay bés bi it booy julli ji nga dox. Seydina Ali ibn Abi Talib tudd na ko waaye loolu nag day fekk jullikaay bi bañ a sori lool, ndax bu soree it ngay dox kooku c'est pas raisonnable, it's not practical. boo mooy tuddoo julli sax yow. juróomeel bi bokk na ci sunnaay bés bi yoon wi nga demoon bi ngay julli ji nga ñibbisee weneen yoon. borom xam-xam yi ñu ne yonentu daan na ko def ngir wane dooley lislaam, ngir wane mbooloom lislaam. ñii ne déedéet dañoo bëgg foo romb bu yowmal xiyaamate mu seedeel la ne la romboon nga fi doon jaamu yàlla. yonentu daal sallallahu alayhi wa sallam sunnaam la woon bu daan julli ji yoon wa muy jaar du bokk ak wa muy jaar buy ñibbisi. bokk na it ci li nga xam ne moom lañu war a def ci bés bi bu ñuy julli bésu julli ko iid gi ñu def ko gannaaw bu jant bi fenke. te julli ko iid tamit du am nodd du am liqaama. julli ko iid tamit 2 rakka lay doon. rakka bu njëkk ba 2 kabbar yoo xam ne kabbaru xarmal ba ca la bokk lay doon. ñaareelu rakka ba 2 kabbar lay doon. ilimaan ji na ca jàng ca kaw gannaaw fatiha mën naa jàng suratul A'la wala mu jàng maanaa ci rakka bu njëkk ba suratul Ghashiya ci bu ñaareel ba, wala suratul Qaaf ci rakka bu njëkk ba suratul Qamar ci bu ñaareel ba. bu paree nag soog a xutba. bëgg nañ tamit jigéen ñi génn bu dee sax dañoo yore mbërëg ñu dem fekkee ji barkeb julli ga. yiñ wax ni yëpp nag ay tegtal la yu jógee ci xadiisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. bi njëkk ndey Aïchatu nee na yonentu sallallahu alayhi wa sallam
daf daan kabbar ci iidul fitri ak iidul adha ci seeni julli rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kabar rakka ñaareel bi juróomi kabar. bu dee mbirum jàng mi Nu'man ibnul Bashir wax na ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam daf daan jàng ci ajjuma ak ñaari iiti suratu sabbih isma rabbikal a'la ak suratu hal ataaka hadithul ghashiya, maanaam bii ci bu njëkk bi bii ci bu ñaareel bi. yonentu sallallahu alayhi wa sallam it jëlee nañ ci Ubaydullahi doomi Abdullahi ibnu Umar mu ne Umar ibn al-Khattab radiallahu taala anhu dafa laaj Aba Waqit ne ko lan la yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan jàng ci adha ak fitr, maanaam tabaski korite. mu ne ko da daan jàng suratu qaaf wal quraanil majid ak suratu iqtarabati saatu wan shaqa al qamar. bu dee mbirum génnu jigéen ñi pour dem fekkee ji julli ga Ummu Atiya nee na dañu daan digal ñuy génn di génnee sax ñi nga xam ne dañoo am mbërëk ñu ànd ak ñun julli ji, ak sax jigéen ñi nga xam ne amaguñu jëkkër. waaye mu ne ñi am mbërëk nag dañ daan fekkee mbooloo mi rek ak ñaan nga, waaye dañuy beru duñ nekk ca jullekaayu nit ña. Seydina Abdullah ibn Abbas radiallahu taala anhu concernant xutba gi ñu wax ne duñ ko def balaa ñoo julli, dañuy julli ba pare soog a xutba, mu ne fekkee naa jullik fitr gu yonantu sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakar ak Omar ak Usmaan, ñoom ñépp dañuy julli ba noppi soog a xutba. bu dee ñàkka nodd geeg ñàkka liqaam yi Jaabir ibn Abdullahi nettali na ko jëlee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. bokk na ci yi nga xam ne it baaxoon nañ ko tamu baax mooy ñaanalante ci bés bi, lu mel ni nga ne taqabbalallahu minna wa minka. bu dee wolof nag ñoom dañuy baalante ak, te loolu it lu baax la. su ko defee yii ñooy yi nga xam ne ñoom la ñu yoonal ci bés bi, waaye ñu xam ne ni ko Iblis di waxee ay mbokkam te wax bu nettali ñu ko, war nañ cee bàyyi xel. ndax al iidu laysa al iidu man labisa al jadid. ñu ne iid duul ne mooy ko sol lu bees rek de, waaye iid mooy koo xam ne fàttaliku nga ne bés bi ni nga soloo ni dajaloog say mbokk daje ci jullekaay ba bés danañ la solol nga war a dajeek sa borom, te bés da nga dajeek moom, te war nga fàttaliku bés boobu muy yawmul iid, yawmul waid. bi ci des mooy Seydina Abdullahi ibnu Umar, Seydina Umar ibnu Abdul Aziz, bi mu gisee doomi jullit yépp solu, moom yoru lu mu solalee doomam, xolam daal di métti, te mooy buur bi kat, waaye bëggu la jël àllu jullit di ko jox doomam. bim ñëwee di wax ak xale bi pour dalal ko, xale bi ne ko baay, xam nga kan moo war a damm ci xol koo xam ne yàlla ñàkkloo na ko yërmandem, walla mu dëngee ndeyam ba baayam? man yaakaar naa yàlla gërëm ma. Omar daal di jooy, daal di ko tàpp. loolu ñu xamee ca nekk ndekete Omar ibn Abdul Aziz kon jur na doomam. kon nag Seydi Pape, yii mooy yi nga xam ne sàkku nañ ko ci jullit bi bu xëyee ci bésub iid bi. bu xëyee na sangu ba set, préparé wu ni ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam daan defee. balaa moo dem tamit na lekk ñetti tàndarma wala juróom. na xam ne it bés bi bésu kabar la ak bésu zikar, muy kabar ak zikar jëm ca julleekaay ba. buy julli ji tamit bu fekkee ne jàkka ja soriwut mu dox. buy demit fa muy jaar bu mu bokk ak fa muy jaar buy dëpp. julli gi nañ xam ne gannaaw bu jant bi fenkee lañ koy def, du am nodd, du am liqaam, ñaari rakka la. rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kabar, bu ñaareel bi juróomi kabar. baamtu nañ yi ngir ne am na yenn barab yoo xam ne seeni worom duñ mën a julli ci jàkka ya ndax mënuñu ko. nañ dajale seen waa kër yi ñu julleek ñoom. bu ñu noppee defee gannaaw buñ ko defee niñ ko defee nii, ñu soog a def xutba gi ak lu mu gàtt-gàtt. hada wa sallallahu ala sayyidina muhammadin
wa ala alihi wa sahbihi wa sallama amin. jërëjëf fadilatu imam Mouhamed Mountakha Sakho leeral yi nga indil ci zakatul fitre ak idul fitre muy korité am na solo yal nañu yàlla may ñu fekkee ko te tal te weesu ko incha allah ñu leen di jox dig daje ëllëg ak jàmm incha allah ci seen émission ummati xam na tàggatoo lay doon ndax mooy nekk suñu la si émission ci weeru koor bi kon nag ba boobu ak jàmm ak salaam wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil Sénéinfo